légui na la jox révélation bu neex dia kal la farba ngom mo nekkon ci mo nekkon chef ci mukaay eum sen farba ngom waaw farba wallahi la sim farba mo yoron ci mukaay eum sen laj ko eum sen farba la ko mom farba mo yoron ci mukaay eum sen amon bopati mo do da beure bu bopat bi jexé automatiquement bu ñu xolé fé ni jexu rek da fay ciubali auto lañ yoron ma na and ak farba ngom melni mi farba ngom melni waaw di nekk ci président Macky Sall député farba ngom bu baax farba ngom amul luñu def ci mbapat mak mom ngi may deg amul fuñu jaaru ci mbapat farba ngom mon tal auto ñu def ci essence heure bu jot bu la jukle lab rek la xam da bëgg lamb mais suma amul kuko gëna xam lamb ci gaar mom farba ngom ñonum and ba bërset farba ak am da nañ bokkum lal mo daan yor op heure 12 diku ci yobbu de nga farba momon heure 12 bi fuñ dem farba yaakaaruna ne aduna moy yeengal bitelu bi bam fuur mu soti ko andi ñu la bokk di fanane bu bërset mak mom am ay jaar yu doy war mak mom jaar yu doy war dama da ñew ba kërëm duma fa bëgg lekk damaay ngon bala ma dem ba paré ñu tek gën lekk jël suñu effort tek ba préparer and dem ba pat mu mësa dem nak ba arène ñoo dem and barké alcorane to mi ngi ni ci palais bi di conseiller Macky Sall motax suñu xaarim gëma sa bop rek boy pousse di dem farba ngom mo yoron ci mukaayu euma sen duko weddi allah ilay la lolu la dan liggéey de avant yi yépp di xew moko ma dan and de mo lan yëngal butel bam fur ala di ko dem deko yingal way deko yingal emba tagawal ma sotti amma nga fi farba laj ko amma lolu bop il faut mom ñu lijeeti ko sa para il faut ko ñu lijeeti ko gaay yi xamna ni ma ngi wax boy yi xamna tam ñu lijeeti ji farba ba farba doon sotti ki xamna man na amna photo farba yoron ci lolu mom jarna xol motax Khadim Sam gëma sa bop rek ba tay relation mu ngi continuer wa ay wa lañ xeyna gisse bi mi ngi rar beuretul ko num beure won quoi parce que ku ci nek rek aussi kilifa waaw ya waaw te tam aussi xeyna yalla taxal nakay no ba tak ba tam aussi dañu am compréhension yi mais combat yi ci beuri tam suñu waré gisse rek wala ñu war digg de jël téléphone am woom suma kanam itam dina ko woo mais mak mom suma début mbapat ba fin ba arène ñoo and yena and ñoo and ñu dem bok ben neek ñu dem bok lebb mak mom suma way la amna solo légui Mbaye Diouf